Bismillah. Bi yoon la ci paftan buñ ci dindee wàllu liggéey encore ak wàllu cat ak yaram bu nii lañ koy defee. Gis nga juróom-ñaari xob yi ngay jël baxal ko ba mu bax bu baxee après nga def ko ci ndab li. gis nga tibb sa loxo ndeyjoor ba mu fees ak xorom nga def ko ci biir. par exemple gis nga xorom si mi ngi nii, loxo xorom bu mu fees ak nii. paftan bi moo nekk nii, togg nañ ko ba mu ñor. gis nga ko ni ñor na ba pare. lu ma ko jàppee pare nii nga koy bàyyi ba xorom si seey. bu xorom bi seeyee après nga bàyyi ko ba sa yaram ñeme ko, maanaam doo bàyyi ba mu sedd guy, mais bu ko sa yaram ñemee rek ba mën koo sangoo ci tàngaay bi noonu nga sangoo ko benn yoon. incha allah lépp lu mu fekkoon ci yow dina ko dindi, mi cat yeeg làmm yeeg yëpp da koy dindi ak liggéey. bu fekkente ne aussi dañ la liggéeyoon da nga sentir ne sa yaram dafa am diisaay bu ciy nekk, voilà dina diis. wala bu dee kuy gént yu jaxasoo wala saytaan ne ci moom wala saytaan dugg ko jëfandikoo automatiquement dina sentir ne yaram ngay diis, mais moom dina dañ dina ko bàyyi incha allah. mi ngi noonu xorom juróom-ñaari xob paftan ngay jël baxal ko ba mu bax nga teggi ko, tibb sa loxo ndeyjoor ba mu fees ak xorom nga def ko ci, bàyyi ba mu sa yaram ñeme ko nga sangoo ko benn yoon. wala kulli xaal. ok jërë ngeen jëf.